la presse wax ji nag muy gudd muy gàtt lenn dong la naka lañ mën a def ba xar bari te gannaaw ba mu baree mu yomb lépp luñ fi mën di wax walla ñu koy mébét mu gudd na gàtt na le but de la manœuvre le but de l'exercice maanaam liñ ci séentu ci cëppaandaw bi mooy na xar bari na xar yomb bu ko defee famille yi def seen tabaski ci jàmm ak ci salaam bëgg-bëgg la nag te bëgg-bëgg boo gis pour mu faju il faut nga waajal ko moo tax ma wax ko ci sama njëlbeenu wax caractère économique bi dafa am solo trop ci tabaski parce que daa am ñuy jóg di jaay am ñuy jóg di jënd te ñiy jaay ak ñiy jënd bu ñu leen seetaanee ñoom dong xañ na mën naa metti bu ma nee mën naa metti nag mën naa metti ci kiy jënd mën naa metti ci kiy jaay mu am nag ku leen bokk njaboote ñoom ñëpp muy état du gouvernement mu war a dox ci diggante bi pour yombal tase boobu nga xam ni kiy jaay ak jënd war nañ ko daje nga xam ni bu ñu dajee kenn ku ne di nga gis sa bopp ca la ngeen séq moo tax gouvernement du Sénégal comme ni mu koy defee mu def ko atum ren également jël bépp mesure bépp matuwaay boo xam ne nii jàpp na ni bu ko jëlee mu am jeexital xar dina mën a bari mais également xar dina mën a yomb loolu may jaajëfal madame Ba di départemental élevage ndax feeñal na ko ci présentation matuwaay yi bari na bi ci jiitu mooy bu ñu duggee ci tabaski état dafay laaj les collectivités territoriales ñu renoncer ci taxes yi nga xam ni habituellement moom lañ doon exercer ci transaction yooyu muy benn ba ca des mooy xar gis nañ ni lu ci ëpp daf day jóge bitim réew moo xam Mali moo xam Mauritanie ñu ni donc gouvernement war na yombal war na def lépp loo xam ne nii bu ko defee xar yi dinañ mën a dugg biir Sénégal te du bari ay gàllankoor ñu joxañ donc wàllum transport ñu ni kon nañu yéwénal lu jëm ci wàllum transport dem sax ba ni pour mën a gën a jàppale ñi nga xam ne ñooy convoyer jur gi gaa dañuy tere benn oto yàpp marchandise boole ci ay nit mais bii moom dinañ fexe ba kiy dawal dinañ ko booleeg ñett ñoo xam ne na ànd ak ñoom lépp rek pour mën a jàppale ki nga xam ni mooy convoyer jur gi mais ku wax jur aussi wax la muy lekk war nga ko yéwénal ba nga xam ni boroom jur gi alors du lott trop wax dëgg yàlla pour mën a entretenir juróom moo tax madame Ba wax na ko defe naa ni département Thiès rek lu tolloog 300 tonnes bu ma juumul war na fay dugg te 300 tonnes yooyu bu xasee ba dugg saag ba lañ koy jaayee sëñ bi dina uuteeg torop lañ la koy jaayee boo demoon faneen parce que saag boobu bu ma juumul lépp mi ngi dikke 5200 maanaam junni ak ñeent fukki dërëm te ñeent fukki dërëm yi sax li tax ñu teg ko ci mooy dañuy sóoraale manutention maanaam ñi koy yanoo ko wàcceek yooyu te loolu bu leen jàpp ni alors lu ndaw la parce que état dafay subvention boobu xaalis bu dul jeex la parce que bu ñu leen bàyyi woon ak commerçant bi directement rek ngeen jëflante ak moom xañ na kon doon na metti donc loolu aussi état daf koo gàddu ku bëgg a dugg également ci opération tabaski parce que ni balaa ngay jaay il faut nga am looy jaay te mbir mi aussi pour nga am ko il faut nga am tuuti koppar mais gouvernement xam loolu mu ni donc lu jëm ci wàllum financement dinaa ko yéwénal boole leen ak les institutions financières te xaalis bu doy
ñu lebal leen ko ci anam yoo xam ne nii anam yu mucc ayib la boo xam ne nii yéen taux d'intérêt wax nañ leen ko léegi wax dëgg yàlla loolu la ngeen ciy teg c'est epsilon du dara daanaka loolu yëpp également pour mën leen a mettre dans les meilleures conditions pour que tabaski bi ngeen def ko vraiment ci anam yi ngeen ko bëgg mais gouvernement yemul foofu mu ne njaay meeg jënd mi aussi il faut que ñu organiser ko ba def ko ci anam yoo xam ne nii éleveurs yi nga xam ni wala bépp jaaykatu xar boo xam ne nii bëgg ngaa jaay ñu wutal la ay béréb ci biir dëkk bi à travers tout le département foo xam ne nii di nga fa mën a def say xar ca béréb ba ñu defal la fa commodité ya ngay soxla maanaam lu jëm ci wàllum ndox ci wàllum courant ci wàllum sécurité ak ci wàllum hygiène ba nga xam ni conditions yi nga xam ni ca la jaaykat bi ak jëndkat bi war a jëflante nekk ay conditions également yu mucc ayib mais gis nañ ni point de vente yooyu fi mu nekk nii alors c'est à U et à Dia c'est voilà partout chaque coin de rue daanaka dugal nañ fa benn point de vente et cetera mais loolu aussi ñun dañ ciy gëmm parce que dañuy gis ni peut-être contexte moo ko laaj ak xañ na voilà bëgg liggéey tamit moo ko laaj moo tax yu bari dañ ciy gëmm suñ bët am na yoo xam ne nii aménagé nañ ko tey mënoon na jóg ni ah fii kat ay lay wen du béréb boo xam ne war nañ ko def mais dañ koy tolérer moom la leen madame Ba wax léegi mooy point de vente toléré parce que dafa am point de vente normalisé am point de vente toléré yu ci bari donc tey jii véritablement dañ koo toléré ci disposition également fàtte naa sécurité parce que dans ces points de vente normalisés mais dañuy fexe ba sécurité am fa parce que comme on dit am na ñuy jënd si mais am na ñoo xam ne si dañuy sàcc si ñooñu aussi alors jël nañ ay matuwaay yoo xam ne nii police day taxaw tem également di surveiller alors donc mesures yooyu bu ko état du Sénégal jëlee lam ca namm lépp mooy xar mën a dugg gannaaw ba mu duggee bari gannaaw ba mu baree mu yomb kenn ku nekk man caa am la nga xam ni moo tolloog yow la nekk sa gafaka donc vraiment le gouvernement du Sénégal li mu ci man lépp mi ngi koy def te lépp nag bu ngeen ko xayma xaalis bu dul jeex la xaalis boobu pourtant mënoon nañ ko orienter ci yeneeni secteur parce que soxla nañ ko mais xam dayo bi nga xam ni élevage moom la am agriculture moom la am ci li nga xam ni moom lay tirer suñu PIB loolu moo tax gouvernement ni man secteur bi lu ma ci def doyul te gouvernement également amut lu dul njaboot gi te comme ay moment la yoo xam ne nii njaboot yi ñu bari xañ na dinañ jaaxle seen bopp tëju donc gisuñu ku dul état moo tax mu ne xaaral man tamit ma def ci li nga xam ni mooy sama kemtulaayu kàttan mais nag malheureusement à côté de tous ces efforts là dafa bari ay contraintes yu bare ndax boo gisee ni état mi ngi suul mi ngi gas dafa am ay ñoo xam ne nii ci à travers seen comportement dafa mel ni ñoom dañuy suul te suul googu ñuy def comportement boobu ñuy am moo tax li état di def dootu am jeexital maanaam prix xar bi nekk lu yomb loolu li koy waral mooy déjà ci ni ñuy organiser wu man damay dem daral mais damay gis transaction yi ni muy demee da ngay gis ni diggante déjà kiy jënd ak kiy jaay daanaka benn ñaar ba ñetti nit dinañ jox diggante bi xam nga nu ñu koy tuddee ci jargon bi ah waaw mais am na moo olof ah est-ce que dooy tee fenk xam mooy tee fenk waa déet bu ñëpp wax doodu ma dégg de ah
ñi nga xam ni s'il vous plaît ma continuer ñi nga xam ni dañuy dox ci diggante bi nga xam ni ki moom xar mi bu dee jaay il faut mu xalaat teg ci dara pour mën a cof ca loola jox ko ko am na sax ñuy jaay ñu lay laaj njëgu buum bi loolu bu ñëwee fekk si waat yaneen gàllankoor comme niñ ko waxee léegi suñu mbokk mi wax ko mooy ñu aménager point de vente bi nekk en face gendarmerie mais yow mi nga xam ni da ngay jaay sa xar courant da ngay fay ndox da ngay fay peut-être sax espace bi da nga ko fay n'est-ce pas boole ceeg te fenk yooyu ma tudd ñëw dugg ci mais li ngay fay mu jëm ci courant li ngay fay mu jëm ci ndox li ngay fay mu jëm amaana ci sécurité privée mais doo ko nangoo perte foog nga yokk xar mi kawar parce que da nga koy répercuter ci prix de vente bi su boobaa mesures yi nga xam ni état jël na ko pour vraiment baisser le prix yow yaa ngi koy yokk donc mbir mi bu ñu rek accuser inflation que xaalis valeur ba mu amoon amatu ko extra loolu dinañ ko nangu parce que jamono soppeeku na mais lu ci bari loo xam ne nii mooy contribuer au renchérissement du coût de la vie de ces prix-là mooy suñu comportement la je pense que loolu aussi véritablement war nañ ci bàyyi xel mais am na ci yeneen comportement yoo xam ne nii dafay bloquer ñi nga xam ni ñi ngi ci secteur bi te yàlla xam na ni ñu jub lan ñu baax lan ñu bëgg liggéey lan ñu gëm secteur bi la te tey jii mënuñoo jot ci financement lu ko waral parce que ña nekk ci seen biir te amuñu benn comportement bu baax bi moo leen ko yóbbee ndax dañoo leb boo xam ne nii bañ koy leb leeral lañ leen modalité yi ba ñu dugg ba leb ba pare lànk bañ a fay tey bu ñu leen nee ci 3 éditions ñu leen koy lebal mais am ñoo xam dañoo lànk kandaare bañ a fay ba bor boobu globalement tey ñu mën ko estimer à un peu plus de 55 millions loolu jaaduwul nit ki bu fekkee ni dañu jullit la walla ay gëm la bu fekkee dafa ni gor la mais àtte bor fay diine boo dem loolu la lay wax àtte bor fay te nag fay bor dina yéwénal koom-koom dina barkeel liggéey parce que nit ki lépp loo xam ne nii mi ngi ciy yëngu di ci ñaq bëgg cee teral ak njabootam njaboot googee la muy lekk dafa war a lekk wala nekk lu sell sa njaboot doo ko jox posen parce que la état di joxe mais sama xaalis da cee ne xaalisuma Sàmba xaalisuma Demba moom la dajale lebal leen kon yéen Sénégal moo leen lebal ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci bitim réew ñoo dajale seen xaalis lebal leen bu leen jàpp ni madame Ba moo leen lebal bu leen jàpp ni Pamecas wala CNS moo leen lebal seeni moroomi gor seeni moroomi wayi gëm ñoo dajale seeni xaalis lebal leen muy ay sénégalaises ki sénégalais te nag lu waay def fii tamit dina ko layoo ëllëg te benn bor jarta xeeb benn bor jarta xeeb fi may waxee yéen nag ci côté moral laay wax ak yéen mais gouvernement am na ay moyens coercitifs mais bu leen mën a contraindre également ngeen fay ko te loolu sax procédure bi enclenché nañ ko parce que jàpp naa ni toll nañ foo xam ne ni il faut que procureur am ci yoon
parce que deniers publics la ñuy wax deniers publics la ñuy wax deniers publics nag mais la koy xaar bari na hôpital yaa ngi koy xaar poste de santé yaa ngi koy xaar yoon yaa ngi koy xaar malade yi war a fajoo ngi koy xaar ñi ñu war a yéwénal pour ñi nga xam dañuy def dialyse ñi ngi fi ñi am yeneen feebar ñi ngi fi ñooñu état aussi mais ci deniers publics la leen war a taxaw donc képp koo xam da ngaa yor deniers publics war nga mën a sàmmonteeg wax dëgg yàlla li nga séq ak askan bi mais nga def ko loolu nag xam naa ni dinañ ci gën a xuusandi justement ñu xool un peu la voie judiciaire pour xool évidemment lan lay joxe ñi ngi may wax ni am na ñoo xam ni sax commencé nañ n'est-ce pas di fay ndànk-ndànk surtout li jëm ci wàllu aliment bétail may rebondir léegi ci li ñu wax sànq ñu ci bari wax nañ ñaar ba ñett ni ñoom gisuñu ku ñu lebal may wax ni loolu moom ci ñun ñëpp la ñun sénégalais suñu xaalis moom du wax am naa xaalis wala lebal nañ ma temps déedéet doo ko dégg ki ñu lebalul kay wala ki amut mooy wax waaye ki ñu jox moom da koy toogaale am na ku ma ni dañ koy def comme biscuitum nawet moom man ngaa toog ci biiri nit di ko lekk ndànk te kenn du ko yëg xam naa la muy gaja fa tax mais xaalis aussi c'est la même chose madame ba dafa am lu ko tënk tey munul ni fàng ci écran bi ni préfet am na ci borub sàngam sous-préfet am na ci borub sàngam ma jóob am na ci déedéet parce que sutura aussi la ñu xam kenn ku ne danañ wax ak yow te nañu waree wax ak yow mais tey buñ ko defoon fàng xaj na ñépp dinañ xam joxoñ bi fan la jëm moo tax ma ni dans le cadre de votre vie associative maanaam ci seen biir kuréel yi yéen ñi nga xam ni yàlla moo leen nattoo ngeen nekk ci bopp bi bu leen sax lijjanti ba xam ma sàmba fay naam wala lebal nañ ko lebaluñ ko yéen wax leen rek te la ngeen war a wax ak njaboot gi képp koo xam ne nii leb nga muy ci fonds stable bi wala ci aliment bétail bi jàpp leen ni da ngeen koo war a fay loolu moo war a nekk seen discours xam ngeen xamu leen seen discours seen taxawaay n'est-ce pas ci loolu la war a jëm je pense que loolu foofu laa ci mën a yam en attendant ñuy mën a actionner yeneen i levier marché foraayu champ de course également liñ ko fi tudd bari na ci sama njëlbeenu wax nee woon naa leen te madame Ba rappelé na ko sànq je pense que secrétaire général bi toog également mën na ko seede amut luñ ci jéemul pour que véritablement ngeen jóge fële nga xam ne du place am pour mën a dem faneen ma wax ni fexe woon nañ ba identifier benn site en relation avec Kër Moussa Eaux et Forêts jàppale ñu ci pour mën a diligenter procédure bi ginnaaw bañ ci waxee ak le gouverneur de la région nga xam ni am na ay entrées au niveau du ministère en charge de l'environnement ba ñu tënk ba pare waroon a commencer parce que loo gis nag ci benn lay commencer mais am ñu dagge ca làng ga yàq ko ci suuf soit xañ na heure boobu bu ñu ko bàyyi woon c'est vrai je suis d'accord avec vous mun leen a ñëw rek comme ça ci benn désert ñu ni leen alors xëpp leen fa seen alal waxuñu loolu mais gis nga infrastructure wala forage ak kii bu mu mën di doon da ngay dem progressivement parce que forage boo ko dee wax il faut nga am d'abord une assise foncière assiette bi moom boo ko amul ala kulli xaal mënoo xalaat la ne mais nañ ñu may au moins ñu poser un premier pas gis nga buñ ñu ko mayoon ñu poser woon ko depuis tey jii may wax ak yéen xaj na kon am na le minimum bu fa nekk déjà parce que état aussi bu ñu nee lii assiette foncière la mais du rek assiette foncière point
su boobaa dina waxtaan ak ay services am aussi bien au niveau central que déconcentré ñu xool ay yenn dispositions la ñuy jël d'accompagnement en termes de commodité progressivement ba keroog Ndar di taxaw mais dafay am ñoo xam ne nii peut-être que ci ADN bi la bëgguñoo gis luy dem na lépp taxaw mais loolu aussi baaxul mais nag duñ ci tàyyi ba ñu demee ba war a xalaat li ngeen xam yéen ñëpp mooy la nouvelle ville de Thiès mooy aménagement bi nga xam ne ñu ngi koy def tey jii Mbour 4 nga xam ne c'est sur 2500 hectares ñu bëgg fa créer vraiment une nouvelle ville avec tous les équipements collectifs avec vraiment tout le mobilier urbain qui s'y est mu nekk une vision globale vraiment du chef de l'État nga xam ni tey gouverneur ak urbanisme ñoo koy conduire bi ñu demee ba nga xam ni dans le cadre des travaux de la commission régionale ñi ngi ciy waxtaan mais ñun vraiment fexe nañ ba dugal ci wàllum foraay pour vraiment ñu def ko benn objectif majeur carte bi moom laa doon génne léegi zoning bi finalement aménagé nañ fa benn aire de 100 hectares boo xam ne nii loolu pour foraay moderne la nga xam ni lépp dafay am ci biir casier bu ci war a am dina ci am ba ci bloc administratif lépp nekk d'un seul tenant service vétérinaire association jur gi petit ruminant ak bu mu mën di doon lépp sóoraale nañ parce que kenn ku ne xam na ne 100 hectares quand même du 10 mètres carrés donc loolu moo lay di wax ni état gouvernement dafa jox cër élevage waaye nag dafa mel ni daal mbir mi la koy sooxeel dëgg mooy dafa amul peut-être ay yenn interlocuteurs yoo xam ne nii xañ na dañoo tële pour nekk ci vraiment hauteur u état ci ambition bi mu am ci yéene bi mu am en tout cas ci secteur boobu donc projet bi mi ngi fi envisagé nañ ko alors et je pense que incha allah bu ñu reprendre affaire yi mën naa dem ci anam yu gën a gaaw alors may dellu si waat toujours ci foraay bi nekk en face champ de course ñun ñëpp xam nañ ko du place am waxuma la xat bi mu xat ndax stade bi mu dendal ak activités yi fay faral di am ak RN 3 ba fa jaar nga xam c'est une zone de grande circulation te quartier yi ko uuf nekk ay quartier populaire donc foofu densité bi trafic bi c'est-à-dire moom moo ñuy war a yee ci loolu ñu xam ni vraiment activité boobu amu fa place mais li ci gën a garaaw nag mooy dafa ñëw bootu ci benn caserne kenn ku ne xam na ni lii di camp militaire lii di caserne lii di commissariat et cetera dafa am benn sensibilité bu ci am ndax ñi ñu yaakaar ginnaaw yàlla pour suñu kaaraange dañ leen a amal ñoom kaaraange fépp fu nu ne du rek sécurité intérieure caserne bi la ñuy lijjanti mais c'est tout un environnement bu ñu war a assainir pour lu yëngu war nañ koo xam ñoom dañoo war a maîtriser seen environnement foofu sax moo tax may def digression bi nga xamee ni jóg nañ pour sécuriser yenn établissement yi mais ñu bari dañ leen a wax ñu tëj pour mën a permettre police ñu maîtriser seen environnement parce que bu ñu leen prépositionné fenn dañu war a maîtriser environnement bi xool luy jóg luy dox lu tëdd luy yëngatu ñu mën ko xam mais tey foraay bi fi mu nekk mën ngaa romb pendant une décennie doo xam ni sax dafa uufu ci wetu caserne te kenn xamul jeexital yi may am même ci seen wàllu wér-gu-yaram ak wàllu wér-gu-yaram yi nga xam ni mooy éleveurs yi fa ne parce que espace bu tuuti nga nekk fa ak jur pan H24 tout le temps en toute circonstance en toute période mais xoolal loolu poussière bi promiscuité bi et cetera
mais xoolal ban jeexital la mën a am. donc loolu bu ñu leen ko dee wax mais c'est vraiment pour seen kaaraange yéen kooku seen bénéfice la ñun yéen la ñuy xalaat parce que kenn ku ci ne fa ngay liggéeyee muy doon sa service muy doon say tool muy doon et cetera boo sañoon da nga fay liggéey dans les meilleures conditions ñun loolu lañ leen bëggal ba tax na bu ñu jógee di leen defal ay propositions yéen tamit da ngeen ñu war a jàppale ci loolu wax bi noonu la demee alors donc loolu vraiment bëggoon naa ci insister parce que nag nee ngeen tey GMI am na lu ñu fa jël lu bari loo xam ne ni moo tax sax la mu xatoon mu gën a xat mais dama leen di wax ni tey jii tey bu GMI jógoon ni lépp laa soxla itam et c'est le préfet qui vous parle préfet mënu ci dara parce que l'ordre public la sécurité publique la tranquillité publique prime tout moo ne ci kaw bu ko neexoon mu ni mais pour des raisons que je ne suis pas obligé à partager avec les autres acteurs da ngeen di jóg su boobaa aussi muy neex muy naqari da ngeen di jóg man je pense que ils ont été très patients ils ont été très compréhensifs parce que même bi ñu demee ba bëggoon a jël décision bu mel noonu te manoon ko nag dañ maa bind pour ma mën a woote pour ñu seq waxtaan loolu moo sababoon waxtaan bi ñu amoon sama bureau waxtaan nag bu fekkee ni dëgg dañoo bëgg mu nekk waxtaan bu neex ña ko seq nag il faut que ñu wegante ña ko seq kenn ku ne il faut nga am volonté def pas dem ci kanam mais bu fekkee lu ñu tijji nga tëj lu ñu gas nga suul situation bi rek mooy am te foofu tànk yéen a nga fay nekk amul benn commodité bu leen fa mën a fekk parce que maire yi aussi mënu fa def ay commodité yoo xam ne leer na ko ni ça ne peut pas être durable foo nekkandi mënoo fa def lu mën a yàgg du ci ndox du ci courant du ci bureau du ci administration du ci dara donc il faut ngeen am foo xam ne nii ay la yéwén la ko tax a jóg loolu la ngeen aménager ko def ci seeni commodité et cetera nga xam ni jafe-jafe yi ngeen xam ne am ngeen ko du ngeen ko am alors léegi nag mbuurkaat bi xamuñu tey lay pare xamuñu suba lay pare mais en attendant bu li weesoo dinañ amaat waxtaan xool benn palliatif boo xam ne ni dañu permettre ñu mën fa nekkandi en attendant le grand projet en tout cas di taxaw alors wax ngeen ma ñaan GMI pour ñu delloo leen lañ fa jot a jël wax dëgg yàlla bët nag bu rusul toj waxtaan wax dëgg ca la man je me verrai mal ma ñëw naan mais may leen fii et cetera bien que nag dama bokk ci yéen ku leen jege la ku leen fonk la ku naw seen liggéey la mais nag kenn mënta taxaw fii ni ñun artuwuñu woon parce que ki nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi koy joggi neewul mënuñu nag dellu ci moom naan ko yolomalal et cetera moo fi ne li ci des nag dinaa ñaan maire yi Thiès Est à travers le sous-préfet parce que moom moo nekk ci commune boobu ngeen xool lépp loo xam ne nii comme mbir mi nee na këti ni jon war ngeen ko mën a yëkkati jëmale ko ci ñoom mu mën a yombal seen nekkin ba ñu traverser période tabaski bi aussi ngeen jàpp ci parce que ñoom it nag ci seenu njaboot lañ bokk ci seen communauté lañ bokk dafa nekk wareef ci yéen lu ngeen leen mën a laaye biir jàppale leen ca na ngeen ko daan defee lu jëm ci wàllum ndox mi
wàllum courant bi wàllum cet gi commandant mi ngi fi wàllum sécurité bi également foofa sax à tout moment je pense dina am benn sécurité bu fay nekk bu ñu ko mënee renforcer alors pour que vraiment ñu alléger conditions de présence et d'existence bi ngeen fay am loolu dinaa ko bàyyeeg sous-préfet en relation également avec Sénélec ay UCG police service d'hygiène Sen'Eau wage ngeen xool également nu ngeen leen di jàppale pour loolu mën a nekk alors je pense que contraintes yi donc wax naa ko affaire u aliment bétail bi également dugal naa ko ci wàllum det yi mais foofu aussi madame Ba jàpp naa ni il faut que ñu changer nañ daan doxale parce que bu fekkee ni da ngay samp benn comité de vente muy jaay ba pare te doo gis dara aussi wala la nga waroon a gis en tout cas doo ko gis il faut que nag nga changer doxalin mooy li ma wax xaalis bi xaalisu askan bi la il faut que donc ñun ñu ci man di veiller bàyyi sentimentalisme fële lu ci mel ni ay Touba Toul xañ na foofu xañ na amul problème ay sewaxaay et cetera mais fépp foo xam ne nii point de vente la bu am problème désormais comité bi gaa membres yi dañ cay bokk mais nag responsabilité yi moom il faut que mu changer waaw il faut que nga xool yaag sous-préfet ba muy concerné ban agent de l'État ngeen fa mën a teg pour mu am la plénitude de cette responsabilité là qui va consister di jël xaalis di ko dugal fam war a dugal wax nga ko léegi wat fay il faut que ñu jël ay mesures parce que tamit nag mënuñu chaque année vraiment ñuy daw ci ay problèmes yu mel nii te loolu mënoon a jëm faneen ñu indi ko ci secteur bi voilà donc loolu alors je pense que moom laay mujjee di inviter les services de l'État kenn ku te ne xam nga la war en tout cas ci événement bi nga taxaw temm pour jàppale n'est-ce pas le service de l'élevage parce que moom moo occupé la place centrale mais jàppale gi ngeen koy jàppale muy les services de l'État muy les services également des collectivités territoriales pour xool vraiment naka la ñu mën a def ba nga xam ni anam yi nga xam ni donc les éleveurs ñi ngi ciy liggéey mu nekk vraiment ay conditions yoo xam ne ni conditions yu mucc ayib la mu baax ci kiy jaay muy baax ci kiy jënd pour que volonté bi nga xam ni moom la chef de l'État am gouvernement am ko vraiment yéene boobu mu nekk yéene bu mën a am jeexital loolu laa bëggoon a wax donc di leen gërëm di leen sant peut-être m'exprimer en quelques mots en oui waaw waaw loolu am nañ ci njortu mu rafet ndax xam naa ni peut-être li ngeen yéex a ñëw moo tax mais loolu feeñ na ci exposé départemental de l'élevage buy wax ni ci suba ak tey gi ñuy waxe gi yéen vraiment njortu rafet na ça veut dire que donc li fi amoon weesu na wala boog mi ngi dal pënd bi fiy jógoon mi ngi wuri xel yi ñi ngi dellu si waat jàmm ji mi ngi dellu si waat kóolute gi nga xam ni également réew ñu wër am nañ ko ci dëkk bi également jàpp nañ ni dara fellu ci dara jógewu ci donc ba fii ñuy waxee ak yéen ni wax dëgg yàlla niñ ko séentoo woon noonu lañ koy gisee waaye nag du tere alors ñu yokk vigilance bi yokk farlu gi pour que véritablement ñu bañ a am en tout cas lu bari lu ñu ciy bett. C'est bon? Et prononcer le mot conclusif en français pour dire que la réunion
du comité de développement départemental développement consacré aux préparatifs de la Tabaski, édition 2023, vient de se tenir, laquelle réunion a enregistré la participation massive de l'ensemble des parties prenantes, à savoir les services de l'État, les services des collectivités territoriales, les associations d'éleveurs, les institutions financières, mais également la presse. Laquelle réunion nous a évidemment permis d'aborder les questions habituelles qui ne cessent de se poser, notamment allant dans le sens justement de créer les conditions favorables au bon déroulement, en tout cas, de cette fête très importante, cette fête musulmane, à laquelle, en tout cas, la communauté tient énormément. Mais comme à l'accoutumée, le chef de service, Madame le chef de service du développement, enfin de l'élevage, nous a gratifié d'une présentation qui nous a renseigné largement et très clairement sur le déroulement de la Tabaski de l'année passée, à savoir l'édition 2022. Elle est revenue ainsi sur les difficultés, les contraintes que nous avions eues l'année dernière et les mesures palliatives que l'État, le gouvernement, mais également l'ensemble des acteurs ont pu, en tout cas, prendre pour créer les conditions de succès que nous avons eues. Elle est également revenue dans sa présentation sur comment nous allons aborder la présente édition, c'est-à-dire celle de 2023. Alors, elle est revenue évidemment sur les dispositions habituelles que le gouvernement prend, allant dans le sens, en tout cas, de faciliter l'accès sur notre territoire des moutons devant venir du Mali, en tout cas au-delà de la Mauritanie. Donc c'est des mesures d'assouplissement que le gouvernement prend habituellement, liées notamment au transport. Parce que nous tous, nous savons qu'il est formellement interdit de transporter concomitamment des personnes et des marchandises. Mais pour favoriser en tout cas la tenue, n'est-ce pas, de ces opérations liées à cette fête-là, le gouvernement a donc permis pour chaque convoyeur d'être accompagné justement par 3 personnes à bord. Tout cela donc, ça fait partie en tout cas des mesures de facilitation. Mais en sus, n'est-ce pas, de ces dispositions, le gouvernement en a pris d'autres. Par exemple, les exonérations. Pendant cette période, et si je ne m'abuse jusqu'au 12 août, il n'y a pas de taxe qui soit prélevée sur les transactions. Et là, nous saluons également la posture véritablement des municipalités qui renoncent, tout comme l'État, justement à ces taxes-là. Pour autres mesures également de facilitation, l'État met à disposition et à suffisance, n'est-ce pas, l'aliment destiné au bétail, sur la base d'une subvention. Parce qu'in fine, le sac devrait revenir, n'est-ce pas, à l'éleveur à 5 200 francs. Les 200 francs, c'est juste pour les frais de manutention. Comparé au coût devant, n'est-ce pas, le commerçant, vous vous rendez compte véritablement que la différence est énorme. Donc ça également, c'est une mesure d'assouplissement et qui nous permet de voir un peu à quel niveau l'État, en tout cas, soutient le secteur, à quel niveau, justement, l'État se mobilise pour faciliter les conditions, en tout cas, de transactions en cours pendant, n'est-ce pas, ce contexte. Mais également, le gouvernement prend d'autres dispositions allant dans le sens d'ériger à travers tout le département des points de vente normalisés. C'est des points de vente normalisés où
nous retrouvons l'ensemble des commodités, où la Sénélec est présente, où l'hygiène est présente, où voilà, la sécurité également est présente. Donc tout cela pour véritablement permettre aux vendeurs, mais également aux acheteurs, n'est-ce pas, de vaquer librement, mais dans des conditions de sécurité, à ces préoccupations relatives à la Tabaski. Toutefois, malgré toutes ces dispositions et autres mesures prises par le gouvernement, nous rencontrons à U et à Dia quelques difficultés, notamment liées au remboursement des prêts consentis, n'est-ce pas, au bénéfice, en tout cas, de certains éleveurs. Pour ce qui concerne le programme FONSTAB, on vient de se rendre compte à travers justement la présentation de la départementale de l'élevage qu'aujourd'hui, certains éleveurs doivent à l'État la rondelette somme de 55 millions cumulés sur 3 éditions. Et cela n'a rien à voir avec cette pratiquement même somme due par les mêmes éleveurs par rapport, n'est-ce pas, à la vente de l'aliment bétail. À la longue, ça deviendra insoutenable. C'est pourquoi j'ai lancé, avec insistance d'ailleurs, à l'adresse des éleveurs, mais particulièrement à ceux-là qui doivent encore de l'argent au gouvernement, de bien vouloir prendre toutes dispositions nécessaires afin de s'acquitter de cette obligation-là. Parce qu'on ne peut pas continuer. Mais dans ces conditions, l'État consent à prêter de l'argent dans des conditions très souples, peut-être même au détriment d'autres secteurs. Je pense donc qu'il est de bon ton pour chacun de se penser soi-même, de faire une introspection. Parce qu'au moment de demander, c'était peut-être avec même des suppliques, mais au moment de devoir rembourser, de devoir payer, vous ne devez pas vous faire prier. Ça, vraiment, c'est un message que je lance avec forte insistance. Mais parallèlement, nous allons également explorer d'autres voies pour contraindre cela à véritablement s'acquitter de ce devoir. La voie judiciaire n'est pas à écarter. Et que chacun se le tienne également pour dire. Ceux-là qui doivent encore de l'argent, nous allons les traquer juste dans leur dernier retranchement pour qu'enfin ils s'acquittent en tout cas de cette obligation-là. Parce qu'on ne peut pas vraiment digérer, concevoir que pendant que l'État fait des efforts, que d'autres se mettent véritablement à les torpiller. Ce n'est ni bon pour le secteur, ni bon en tout cas pour la communauté, pour la famille et les ménages. Je pense que tous devraient se mettre à la hauteur de l'État, de par l'ambition, la volonté qu'il a, en tout cas de mettre tout le monde dans les meilleures conditions possibles, pour que chaque Sénégalais, devant en tout cas s'acquitter, n'est-ce pas, de cette obligation religieuse, puisse en tout cas le faire dans les meilleures conditions. C'est à l'unisson que nous devrons en tout cas réussir en tout cas cette opération-là. Voilà donc ce que je voudrais dire en résumé. Je ne sais pas si j'ai résumé ou j'ai développé. Alors, exhorter encore une fois l'ensemble des acteurs à tout mobiliser, en tout cas à prendre toute mesure, toute disposition, allant dans le sens de faciliter en tout cas les conditions dans lesquelles cette édition-là devra se dérouler. C'est sur ces mots donc que je vais lever la séance tout en vous remerciant et en souhaitant que chacun d'entre nous puisse rentrer chez soi en toute liberté et en toute sécurité. Je vous remercie.